bu leen fàtte abonné chaîne bii di Gueye Solution ngeen activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Balaa ngeen a seen vidéo bi bu leen fàtte abonné bës cloche notification vidéo mu ngeen see jot te ngeen partage vidéo yi ñi nga xam ne ay nouveau ngeen abonné wu te like vidéo yi te partage vidéo yi. Voilà gars yi tey nag li ma tax a ñëw pack opening Mbappé bi moo ma tax a ñëw. Voilà Mbappé dafa nekk si jour yi nga xam ne dama ko manqué woon sama compte bi. Voilà kon tamit temps yi nag moom sama favori lañ nekk parce que joueur yi ma manqué rek lañ may indil muy 3 bi dama ko manqué woon ak Maldini indil nañ ma ko. Bel kii nii bokk je veux dire Mbappé la manqué la woon amoon naa benn Mbappé bii la mais ba tey dama manqué Mbappé parce que Mbappé bi am na Mbappé gën a baax. Voilà moo tax ma ne ba ma paquet si Mbappé bi 6000 pièces laa dese moom laa yor nii moom laa dese woon si keroog may jënd Maldini ak kii 8000 la woon mais dama say jënd coach. Voilà mi ngi noonu les gars yi ñu ñëw si Mbappé bi moom la ñu war a paquet incha allah. wesh yaa mi ngi noonu Mbappé Nicolas Barella Leroy Sané mais Nicolas Barella sama jour baa ngi nii isan maa ko bëgg mais Nicolas Barella yaag Leroy Sané soxla ma leen. Voilà gars ñu dem am naa ni 900 laa si fëgg rek waaw tàmbalee guñ ngeen may jox seen yi ma si wax Nico Williams à 900 ñu xool ba léegi dara deuxième photo Fabio Vieira mi ngi dem de dama gaaw de fët nga xaalis pièce jeex chez Pep sama jour baa ngi nii yow ñëw na Mbappé laa soxla Mbappé Karamex si màgget bi nu ma koy doy mais gars yi day fontu rek ba bële si kër la kon ba bële si kër léegi fi ma ko woon di laa illah ba bële si kër garaaw na de loolu garaaw na gars yi ñu ngi may xeex de ñu ngi may xeex PS yaa ngi dem de PS yaa ngi dem de gars yi PS ñu ngi dem de PS jeex nañ nag ba léegi dara si gars yi may xeex nice waa pep
non li du dëgg xam dóor 500 yi gars yi man li bett ma ndax xam naa ni bu ma dul day jeex pak bi dama koy jeexal wala un jour ay benn jour def mais ma pepp moom ala kulli xaal dama koy am rek waaw ala kulli xaal kay am rek ma fekk yow incha allah mënu leen ma kaa xañ de mënu leen ma kaa xañ gars yi ñu ngi noonu ñoo ko gisandoo gars yi wuli nañ ma wuli neex mayuñ ma sax benn jour fii voilà mi ngi noonu léegi xam naa damay jëndaat pièce incha allah damay jëndaat pièce ñëw continuer pack bi parce que dama ko bàyyi nii loolu mënta nekk mi ngi nii voilà xam nga jëndaat pièce ñëw. gars yi mi ngi noonu jënd naa 5700 pièces voilà dañuy ñëw continuer pack bi dañuy ñëw continuer jënd bi 5700 pièces laa jënd voilà mi ngi noonu ñëw continuer amul xaar sax amul xalaat de na doon Mbappé rek na doon Mbappé ma finalisé wu na doon Mbappé ay doy resan yi kii di ma ko dara xatal sama équipe bi rek barke yàlla xatal rek c'est pas mal Mbappé Barella moo fa des Barella su ma la namee jënd ay Barella su ma la namee jënd dana 3900 pièces Barella da ngay xaar Nicolo Barella maa ngi tuub nag xam naa du ma mën a yàq samay pièces du ma ko mën a yàq si yow quoi Mbappé moom fi indi woon am naa ko voilà gars mi ngi noonu dese na man 3900 pièces presque 4000 pièces voilà gars vidéo baa ngi noonu jaajëf